wala uslubu fi'lu madhin wala uslubu madhin. waaw kay uslubu madhin shukran saxiix aljawaab saxiix uslubu madhin la waaw xam naa tàccu yi dama baal leen ko rek dégg nga waaw fettesu rek baax na bu mënee ñàkk sax moo gën waaye comme mënta ñàkk jërëjëf kon ñu ñëw ci Taysirul Asir Abdoulaye Xuma ak maam Thierno Sall xeetu laaj boobu rek la ma wazifatu kalimati kullihim fii najahat talamizu kulluhum maanaam kulluhum foofu lan mooy wazifaam lan mooy uslub bi ma wazifatu kalimati kullihim fii haadihi aljumla najahat talaamiizu kulluhum al su'aal xaasun li taysir al asir am nga 45 minutes secondes bokk 45 secondes aha Abdoulaye Xuma ak maam Thierno Sall tawkiid uslub tawkiid al jawaab saxiix uslub tawkiid la wala kalimat kulluhum li wazifaam mooy tawkiid la ñu ñëw ci alxalil maadul xalil Aminta Diop ak Bachiru Jabaay ma nawul uslub fi qawlihi taala wala ba fi hazihi aljumla yusaaqu almujrimu ila sijni uslub bi lan la yusaaqu almujrimu ila sijni waaw yusaaqu almujrimu ila sijni siixa bi lan la wala uslub bi lan la yusaaqu almujrimu ila sijni am nga 45 secondes te tàmbali na waxaata question bi nawul uslub fii yusaaqu almujrimu ila sijni yusaaqu almujrimu ila sijni jeex na temps bi jeex na siixatu mabniyun lil majhul mabniyun lil majhul di courage des na de jërëgut a kii ñu ñëw ci mahad Cheikh Moutala Touba Sam suñ Fàllu Fall ak màggat puy ma wazifatu kalimati al aamiluuna fi haadihi al jumla al aamiluuna muxlisuuna kalima bi al aamiluun lan mooy wazifaam ci al aamiluuna muxlisuun kalimat al aamiluun lay laaj lan mooy wazifaam naxwiyan simla wasifatul mubtada wasifatul mubtada mubtada la shukran moom wazifaam mooy mubtada la kon yaakaar naa loolu mooy seen laaj bu njëkk ñu ñëwaat ci sama ndeyjoor rek ni ma ko tàmbalee woon fii ay sanatin furida siyaamu ala almuslimin as-su'aalu li tafsir Màkke Ndumbe waaw fii ay sanatin furida as-siyaamu ala almuslimin mooy ci ban at lañ farataal koor ci jullit ñi koor gi nga xam ni ngi ci walla yàlla nangul na fi sanati saani min al hijrati fi sanati saaniyati
min al hijrati. aywa al jawaab saxiix. ñu continuer rek ci ki ci topp fi ay sanatin furidati zakat ala al muslimin. azaka ban at lañ ko farataal ci jullit ñi moom itam. taysirul asir. ban at lañ farataal azaka ci jullit ñi. aha 40 secondes bariwul de. saalis min al hijra. ah saalis. saalisa bokkut ak li ma yor de. fii de saaniya laa ci yor. fi sana saaniya lil hijrati moo koor ñoo bokk at muñ leen farataal. aywa ñi ci topp fi ay sanatin furidat as-salawaatil xamsa. julli juróom ban at lañ ko farataal. alxalil. في سنة ثانية من الهجرة. fi sanati ثانية. as-saaniya waaw. moom salawaatul xamsa qabla alhijra bi sanatin waaxida. laata ñuy dem yonent bi laata muy gàddaay sax lañ ko farataal muy laylatul israa wal mi'raaj. fi ay sanatin furidal xajju xasabal jumhur. xaj aj màkka kañ lañ ko farataal. waa Cheikh Moutada yéena moom laaj boobu. aj màkk aj kañ lañ ko farataal. ñëwoon nañ ci koor azaka julli ak aj kañ lañ ko farataal. فرض الحج في سنة الثالثة من الهجرة. fi sanati الثالثة. asaalisa. li ma yor de bokkut ak loolu. fi sanati taasiati lil hijra xasabal jumhur. am nañu wax kii waaye taasia sore na ko lool. juróom-ñeent ci gàddaay gi ci lañ farataal aj. ñu ñëw ci asila fardiya ba tey rek ci waa tafsir. maa huwa yowmul xajjil akbar. alxajjul akbar buñ ko waxee luñ ci jublu mooy kañ. yowmu bi maa huwa yowmul xajjil akbar ban bis la. maa huwa yowmul xajjil akbar bisub aj gu mag gi ban bis lay tombeel. am nga 45 secondes te waa ji commencé naa chronomètre. ñaata bis ci bis bi. waaw bis bi laaj bi laa bëgg kii waat. laaj. yowmul xajjil akbar mooy ban bis. ban bis la ñuy tuddee yowmul xajjul akbar ci at mi. ci bisi at mi waa bisi at mi bi ci aj yi waa. yowmu arafa. yowmul arafa bokkut ak li ma gis mooy bisu tabaski. yowmu naxri. yowmul xajjul akbar mooy iidul adha bis boobu la. ma suura allati tusamma bi suurati tawdi' ban saar lañ tuddee saarub tàggatoo. waa Taysiir yéena moom boobu. suuratul widaa wala suuratu tawdi'. jàpp naa ne sëñ xat faaka yaakaar naa mooy saar bi mujj a wàcc wala bokk waaw mooy saar am na aay bu mujj a wàcc waaye waaw wattaqu yawman turja'una fiihi waaye saar wi nag moom naa yem foofu moom daal bi mu ñëwee rek mooy saaru tàggatoo bi suuratul at-tawdi' bismillah. suuratu tawba wala suuratu nasri iza jaa nasrullahi wal fathu. waaw kon day mel ni al jawaab gayru saxiix. ma suura allati nazalat fi yahud bani nadir. ban saar moo wàcc yahud ñoo ñu tudde bani nadir.
waa alxalil ñoom moom laaj bi mooy suratul asri. suuratul xashri wala asri waaw suuratul xashri waaw waaw góor sukran waa leer na may bañ ko ma jam rek dégg nga amay élève moom dañoo naqari jëflanteel ban saar suuratun fi alquraan alkarim summiyat bi ruknin min arkaani salaa ban saar la ñu tudde benn ponk ci ponk julli yi ponk julli yi bari na am na allahu akbar takbiratul ihram am na yu bari rek naa yam foofu am na suura sajda. suuratu sajda. barakallahu fiik suuratu sajdati waaw loolu la de kon yaakaar naa asila tanafusiye yi asila fard yi jeex na ki nga xam ne par école lañ koy laaj mu ñëw nag ci bii nag moo xaw a kii xam naa bu yóbboo sama gaa yi jóg tey bàyyi xel muy asila tanafusiya xam ne bu àggee nag ci la ñuy xool kan mooy toog ak kan mooy ñett ñi jàll des na ba tey kenn ku ne am nga sens ba tey sëñ Fàllu kon nga bàyyi xel fii diggu leen bu baax ku yëkkat sa loxo amoon na ay kii yu ci amoon sanction yu ci am ku yëkkat sa loxo ku jëkk yëkkati rek équipe bu nekk day tànn ki ko yëkkatil walla waaw équipe bu nekk da ngeen di d'accord ci diw moo yëkkati dégg nga waaye ñaar na ni déedéet beneen ba itam saa boo yëkkatee sa loxo rek dañ lay jox laaj bi donte àggut kon da ngeen def ndànk rek dégg nga fii ay sanatin xasalat as-Sénégal dusturuha al awwal ci ban at la Sénégal am dustuur mooy constitution bu njëkk ban at laajuma la bis bi laajuma la janvier laajuma la février waaye at mi laa la laaj aha mooy Taysiir la bismillah 1963 1963 bokkut ak li ma yor aywa keneen ku ñeme waat wala ñu laaj ko jumhur bi rek am nay neexal de jumhur 1900 waaye du 53 xamuleen kan tafsir waaw 1960 àggu fa aha waaw des na équipe yi aha 1958. li ma yor fii bokkut ak loolu aha kenn rek a ci des waxal rek 1961. àggu fa aywa sëñ Jibril kan moo yëkkati kan joxal ku la neex diggante man moom koo jox rek soxna yi aywa 1900 déedéet laajal góor ñi déedéet nag yëkkati da ngay kii waaye di borom de baax na dañuy continuer 1959 aywa nañ continuer balaa waxtu wee jax masmul imaam al Buxaari imaamul Buxaari aha tafsir Taysiir imaam Buxaari ak rawaahu Buxaari wa Muslim Buxaari yi mooy kan al Buxaari tur wi Abu Abdullah waaw Abdullah ibnu Ismail Abu Abdullah Abdullah ibnu Ismail Abu Abdullah ibnu Ismail ma ne Abu Abdullah moom garaawut waaye tur wi lañ la laaj ibnu Muslimul Buxaari yow tuddoo tur yu ba tey Abu Abdullah kunya la Muhammad ibnu Ismail Muhammad ibnu Ismail shukran noonu la xam nga tudd na kunya xam nga ne arab day am kunya Abu Abdullah waaye tur wi nag mooy Muhammad ibnu Ismail barakallahu fiik man huwa wazirul binya ataxtiya fi Sénégal maanaam
ministre bi yor wàllum infrastructure. Déthié Fall. Déthié Fall sant Déthié Fall ñeenteelu laaj bi mat dawla allati tu'rafu bi ardil ahramat am na réew moo xam dañ ko wax ci pyramide dañ ko wax dawlatul ahramat ban moom la bat aywa bismillah aywa jéemal Taysiir Égypte sant kon nag yaakaar naa foofu lay wàcce sama kàddu daal di jox xakam bi ñu xool kan mooy xaar ak kan mooy toog fil jawlati saaniyati bisimilah sëñ xat faak ak sëñ Basiru Jatara ñoo yor loolu. waaw jërëjëf imaam Assane day mel ni jawla bu njëkk bi nii la tëddee waa tafsir Mbàkke Ndumbe am na 20 poñ 20 waa Taysirul Asir ñoom am nañ 40 40 poñ waa Alxalil ñoom 10 poñ lan am 10 waa Cheikh Mouhamadou Mourtada am 20 kon day mel ni waa alxalil ñoom ñooy toog ba déwén insha allah waaw boo ko defee kon ñi jàll mooy waa Taysirul Asir ñoo jiitu tegu tafsir Mbàkke Ndumbe ak ñoom ñoo tolloo ak waa Cheikh Mouhamadou Mourtada tafsir Mbàkke Ndumbe waa kay jërë ngeen jëf sëñ xat fàkka ci liggéey bu rafet bi xam ngeen ne am na lool shafaafiye transparence kon comme waa Taysiir ñoo jiitu ci 40 points ñoom ñoo jëkk a tànn ci ñett yi am nañ fi fiq bu dee ay fuqaha nga am nañ fi siira am nañ fi murid gi almuridiya ñett yooyu bu ngeen tànn rek laaj foofu lu jëm am nañ fiq am nañ siira am nañ murid gi almuridiya ay daanukat ngeen baax na jërëjëf waa Taysiir ñetti laaj am ngeen ko fi yéen rek yéena ko moom li Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke ibnu Cheikhul Xadim uxtaani shaqiqataani uzkur waxidatan minhuma sëñ Abdul Xaadir am na ñaari rak wala ñaari mbokk yu mbokkal ndey ak baay tudd ci kenn sëñ Abdul Xaadir am na ñaar yu mbokkal ndey ak baay kenn rek nga ciy tudd koo ci tudd rek baax na. soxna May Soora. soxna May. Soora. soxna Xadija Mbàkke. alxakam benn bi de baax na benn bi baaxul kenn de lañu waxoon daa wax na ñaar waaw man kay xakam yi laay diglu man moom waaw kenn lañ wax mu tudd daa tudd kenn ki baax na xakam bi daal lañu noonu waaw déedéet waaw léeg-léeg juge loolu lay jëriñ xam nga ñoom ñi déedéet li jërul woon du kii noonu xam nga ñii ñooy xak ñaar ñii la ak yéen waaw déedéet xam nga yéen la man moom du ma ci sori baaxul wala baax na wala baaxul nee nañ baaxul duñ ko accompté loolu la rek amuñ ci benn problème soxna Maymunatul Kubra la ak soxna Xadijatu Mbàkke
masmul kitaab allazi allafahu cheikhul xadim li bayaanil gaybal baxriya am na téere boo xam ne sëñ bi moo ko taalif ngir di ci leeral tukkib géej bi ban téere la sëñ bi ci boppam moo ko taalifal boppam di ci leeral tukkib géej gi al gaybatul baxriya ban téere la sëñ bi taalif ngir di ci leeral tukkib géej gi téere bi nu mu tudd an yasaminillahu inda jeewali téere bi noonu la tudd déet day mel ni li ma gis fii jazaau shakur waaw xasida lee xasida la waaw téere la boo xam ne sëñ bi boo demee jazaau shakuril atuuf fi jawaabi abdul latif waaw laaj bu mujj bi amara cheikh Mouhamadul Fadil sëñ Fàllu digle na ci xilaafaam sax siyayni baarizayni min al muridiya bi jamhil qasaid al qadimiya fa man huma cheikh Mouhamadul Fadil ci xilaafaam santoon na ñaari jëmm yu ay personnalité ci yoonu murit ngir ñu dajaleel ko qasaid yi ñan la ñaar ngir ñu dajaleel ko xasiida yi sëriñ bi ñaar ñooñu ñan la am nga 45 secondes pour tontu. Sëñ Afiya Ñang Afe Sëñ Afiya Ñang sëñ Afiya Ñang ak kan Cheikh Abdoulaat li ma gis bokkut ak loolu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ak Baye sëriñ Jatara di wajuru sëñ Moussa Jatara mi jiite daari kaamil bi kon mu ngi noonu kon ki ci topp mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe yow itam ñu ngi lay tànnaloo diggante ñaari xiyaar nga fi am nga fi fiq am nga fi siira ñaari yooyu ngay tànn benn bu ci ne ñetti laaj siira tànn nga siira baax na macha allah siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam laaj bi ñu leen di laaj ma mihnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam qabla al bi'sati yonent bi lan moo doon liggéeyam laata ñu koy yónni qabla al bi'sa am nga 45 secondes yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na liggéey laata ñu koy yónni liggéeyam lan la woon at tijaaratu ak lan baax na tijaara ak raayul agnaam sàmm ak jaay benn rek baax na waa kay fii ay aamin kaana fatxu makkatal mukarrama ci ban at la fatxu makka amoon ci ban at yaa waxoon nañ fi léegi kii ci waa tafsir tontu nañu laaj bu njëkk bi ci al asila al asila al jawlatu saaniya fii ay aamin kaana fatxu makka al mukarrama ban at la fatxu makka amoon ci ban at ci hijriya gi fii aami 1697 hijriya lañu laaj hijriya 687 687 léegi kii bi la ñuy wax man de loolu sax xaw ma ko man daal hijriya bi lañ laaj hijriya baaxut kon laaj boobu baaxul fi sanati saamina lil hijrati
ndax 622 mooy hijriya ci la gàddaay boo ci tegee juróom-ñetti at mooy 630 xanaa côté yooyu boobu sax baaxul maa hiya al qazwa allati istushhida fiha kasiru min al xuffaz am na ci xare boo xam ne ñi mokkaloon alquranul karim ñu bari dañ caa faatu ba taxoon na sax xam naa ne bokkoon na ci sabab bi tax ñu gaaw di bind alquran ndax ragal ñi mokkaloon alquran faatu alquran di réer te yàlla moo ko sàmm turu xare boobu ban la maa hiya al qazwa allati ustushhida fiha kasirun min al xuffaazi xare boobu mi ngi nekk xurubu ridda waaw wala yamaama te yamaama xurubu ridda rek ndax ay xurub la woon baax bokkul yamaama lañ jàng benn la di xurubu ridda mooy xarbu yooyu rek xurubu ridda wa kii ci la yamaama ci la fee kee nekkoon ci la bokkoon boobu la xurubu ridda xurubul murtadin ak maaniu zakat yaakaar naa ci biir ci silsilatu xurub xurub sax lañ na xurubu ridda wal murtadin wa maaniu zakat wala xurubu ridda waaw mu ngeen noppee yaakaar naa yooyu seen laaj yi loolu la woon waa tafsir kon nag yéen amu leen xiyaar yéen kii kon ñu laaj leen fiq ay fuqaha faqihun wa faqihatun mata yabda'u almusaafiru qasla salaati fi lmadinati ki dëkk ci dëkk bi di tukki kañ lay tàmbale wàññi xam nga dañ koy daganal mu wàññi julli ñeent yi mu daan julli mu julli ko ñaar fan lañ koy kañ lay nga xam ne bu doon tukki fan la wala tàmbalee ida jaawaza al buyut al maskuna awil uqul ngoong isa jaawazal buyut al maskunati isa jaawazal ak ngoong bu doy xoqool yi moom mooy ci dëkki àll yi ñoo wax nga ñaar yëpp masha allah ci sukran barakallahu fiik maa huwa al ihraam luñ ci jublu ci aj dan mooy armal ci jublu al ihram maanaahu an niyatu duxul fi l hajj niyatu duxul fi l hajj aw il umrati ahsant faqihun wa faqiha masha allah mooy yéene dugg ci aj yéene armal mooy yéene dugg rek yéene loolu mooy armal ñetteel bi mal xikma min tashrii suxuuri li saaimi gis ngeen ne xëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko digle lan la ci jublu ban xikmaa ci nekk ba tax mu yoonal xëdd ñu bari duñ xëdd waaye ban xikma li anna fiha baraka li anna fiha barakatun baraka bi sukran ahsant ndax day dëgëral yaram baraka la wér la ahsant aywa kon yaakaar naa joxaat sëñ xat faaka mu wax kan mooy xaar ba déwén ak ñaar ñuy dem final
ñi participé woon ci jawla saaniya bi mu nekkoon waa Taysirul Asir waa Tafsir Mbàkke Ndumbe ak Cheikh Amadou Mourtada léegi résultat kii bi nii la demee waa Taysirul Asir ñoom day mel ni tontuwuñu dara waa Tafsir Mbàkke Ndumbe ñoom tontu nan ñaari laaj am 20 points ñaar fukki poñ waa Cheikh Amadou Mourtada ñoom seen ñetti laaj yëpp doon tontu am fanweeri poñ muy 30 kon day mel ni ñaar ñooñu ñoo qualifié muy waa Cheikh Amadou Mourtada ak waa Tafsir Mbàkke Ndumbe waa Taysirul Asir ñoom daa mel ni ñooy xaar bu déwén incha allah. waaw franco la waaw kay xam naa ne balaa maa bu ma kiyee damay jox suñ kii ak tubaab bi ndax xam naa ne man sama tubaab moom leerut bu ma jàngee laaj yi kon al jawlatu salisa kenn ku ne am nga ci ñetti laaj ci waa tafsir ak waa Cheikh Mourtada ñoom ñaar kon laaj yi mooy ñu tàmbalee ci waa tafsir rek xarama allahu subhanahu wa taala fi alqur'ani alkarim as-suxriya yàlla dafa aaye ci alquranul karim suxriya reetaan nit tuddal aaya bi ban aaya la fi yàlla di araamele reetaan wala as-suxriya ngeen 45 secondes fu tontu waa tafsir ñoom moom laaj bi quarante-cinq secondes am ngeen ko suura bi nga laaj wala aaya bi laa laaj aaya bi yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar xawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala jawaab saxiix yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar xawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in foofu la yàlla di bu kenn reetaan kenn sabotage ak yu mel noonu ahsant waa Cheikh Mourtada ñu ngi leen di laaj mal aaya allati tuharrimu al-ghiba am na aaya boo xam ne ci alquranul karim yàlla da cee araamal jëw ban aaya la ban aaya aaya ba lañ bëgg nga tudd ko boo ko tàmbalee rek baax na am ngeen 45 secondes bëriwul de aaya bi lañu laaj aaya bi yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min as-sanni inna ba'da sanni ism inna ba'da sanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da ay yuhibbu ahadukum ay barakallahu fiik yow nga mokkal ba de macha allah neex na lool noonu la de sant ñaareel bi ci waa tafsir yow lu ñuy laaj maa aasimatul yabaan xam nga Japon lan mooy seen capitalu Japon capitalu Japon waaw Tokyo sant aywa joxal ñe maa aasimatu Palestine seen aasima lañ leen laaj mooy capitalu Palestine
aha aha temps baa ngi dem de jeex na temps bi jeex na Palestine mooy fan capitale bi ah Jérusalem ah mooy Jérusalem mooy Quds rek ah Jérusalem wala Quds Jérusalem waa kay laaj bu ñetteel bi waa ayna yanzurul musalli fi salaatihi waa tafsir kuy julli waa tafsir fan lay xool fan lañ ko digal mu xool fa kiy julli fan lañ ko digal mu xool fa kuy julli fan lañ ko digal mu xool fa am ngeen 45 secondes alxibla xibla day mel ni dañ ko digal mu xool ci fi muy sujoote ahsant ma xukmul ma alkasir allazi xaalatahu an najaasa walam tuxayyirhu ndox mu bari mu sobe dugg te soppiwu ko ndox moomu lan mooy àtteem waaw yéena ko moom waaw waa Cheikh Moutala ndox mu bari mu sobe dugg te soppiwu ko lan mooy àtteem ndox moomu ndox mu bari mel ni baaj am toq dara lu ci dugg sobe te soppiwu ko lan mooy àttey ndox moom ba noppee jox monsieur français tahuurun mën naa jàpp waaw aha waaye dañuy sopp ñu bañ koo jàppee bu fekkee am nañ beneen ndox sant yéen ay kii faqih la moom man maa ko tudde faqih waaye fi'lan faqih ren kon yaakaar naa ne dama jox monsieur français mu àggale laaj yi bii nag tanaafusiya la ngeen di jëkkante de aywa kële meilleur gagne ay ca kon question numéro 1. Mon grand-père naquit en 1960. Donne la nature et la fonction et non, donne l'infinitif et le groupe du verbe. L'infinitif et le groupe du verbe. Waaw. C'est le verbe naître. Fait partie du troisième groupe. Réponse juste. Temps bi. Deuxième question. Donne le contraire de nocturne. Le contraire de nocturne. ku jëkk yëkkati rek moom question bi.
temps bi dafa mel ni jeex na de aca public ah matinal déedéet waaw jirnu DIURNE jirnu DIURNE. Troisième question. Quelle est la valeur moyenne de la température corporelle chez l'être humain? 37 degrés. 37 degrés Celsius, c'est bien. Quatrième question. Comment appelle-t-on un ensemble qui a un seul élément? Un ensemble qui a un seul élément. Comment on l'appelle? Singleton. Réponse juste. Singleton. Cinquième question. Que donne le résultat d'un nombre multiplié par lui-même? Kan la? ma changé ko beneen. donc kon dama koy remplacer question boobu. aywa quel pays africain est entièrement enclavé dans un seul autre pays africain? Le Gambie. La Gambie. Déedéet. Gambie côté ouest bi océan Atlantique moo ko bordé réew bi ma lay wax nag moom benn réew bi da ko wër fépp. temps bi jeex na dafa mel ni oui donc c'est le Lesotho. Lesotho dafa dugg ci biir Afrique du Sud. Dernière question. Quelle est la formule générale d'un alcane? Formule générale d'un alcane. Quelle est la formule générale d'un alcane? Alcane. aywa public bi ayca CN plus 2 CN H2N plus 2
mooy formule générale bi dafa mel kon question yu français yi jeex na pour match boobu. waaw jërëjëf monsieur Mahmoudan Ndiaye ak Imam Assane xam naa kon ñetteelu xaaj bi nga xam ne moo mujjoon ci musaawaxa bi doxoon ci diggante Cheikh Moun Mourtada te ñi leen teewaloon muy Fàllu Fall ak Maguette Pouy ak waa Tafsir Mbàkke Ndumbe ñi leen teewaloon di Baye Jili Jatara ak Sine Bara Koné nii la demee waa Cheikh Moun Mourtada am nañ ñeent fukki poñ 40 waa Tafsir Mbàkke Ndumbe am 30 kon day mel ni ñi qualifié final mooy waa Cheikh Mouhamadou Mourtada ñuy encouragé ñi participer woon ñëpp rek jërë ngeen jëf di félicité ñi qualifié final kon xam naa jongante ñaareel bi ñi ko war a def na ñëw mu gaaw boobu ñu ngi ci ànd ak Sine Mbàkke Jóob Xudar boobu mi ngi war a dox ci diggante waa Mahadu Fathul Manaan ak markas Sine Mbàkke Buso ak markas Sëriñ Maamun Mbàkke Daaru Salaam ak Mahadu Seydil Wujud waaw Sëriñ Maamun Mbàkke Daaru Salaam waaw Seydil Wujud Seydil Wujud فاز الذين حافظوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين حافظوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين حافظوا على سياب. bismillahi rahmaani rahim kon ñoo ngi sant bu baax al imam al Hasan ci asila saqaafi yi nga xam doon na ko laaj ak sëriñ Mahmoudan Ndiaye mi àndoon ak ñun ci laaj yi jëmoon ci français bi su ko defee école yi nga xam ne ñoo war a jongante mi dox ci diggante EFA bu Daaru Salaam muy sëriñ Modou Mamoun Mbacké ak Mahad Seydul Wujud ak Mahad Fathul Manaan ak markas Sëriñ Mbàkke Buso xam naa kon ñi nekk sama côté ndeyjoor rek ñu présenté wu wax seeni tur ak école bi ñu jóge. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala maa ngi tudd Cheikh Darou Sey di jàngee école Fathul Manaan nekk si ginnaaw ustaas waxal ci micro bi rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala maa ngi tudd Cheikh Darou Sey di jàngee Fathul Manaan di nekk si ginnaaw station bi. ki nga dendal kan la. Cheikh naa loo. ki nga àndal da ngay présenté walla ki nga àndal. Cheikh naa loo. Cheikhu naa loo. Cheikh Darou Sey ak Cheikhu naa loo école Fathul Manaan ñi ci tegee. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Baye Lahad Ndiaye di jàngee école ak excellence Serigne Mbacke Bousso ki nekk sama wet mooy Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Baye Lahad Ndiaye ak Cheikh Abdou Khadir Mbacke école Serigne Mbacke Bousso markas Serigne Mbacke Bousso ñi ci tegee. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Cheikh Ndiaye di jàngee Mahad Seydou Wujud di nekk Mbacke ki nekk sama wet mu ngi tudd Babacar Dieng. Babacar Dieng Dieng. ak Cheikh Ndiaye Seydul Wujud ñi ci tegee waa Daaru Salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu
أيها المدراء أخت التلميذات القائل اسمه مبيسين فرحت هنا أن أحضر هنا هذا المكان لمدرسة سرين مامون باكي مع أخي هذا شيخ محمد بجان Mbay Seen waaw wala say مع أخي محمد بجان اسمك أنت Mbay Seen جميل أحسنت Mbay Seen Mohamed Badiane kon mi ngi war dox ci diggante école Fathul Mannaan Seexuna Lo ak Seex Daaru Say ñoo leen présenté fii ñoo leen représenté fii markaz Sëriñ Mbàkke Buso Baylaat Njaay ak Abdul Xaadir Mbàkke Mahad Seydul Wujud Seex Njaay ak Aboubacar Dieng Mahad Daaru Salaam Mbay Seen ak Mouhamadou Badiane kon dañuy tàmbalee ci waa Fathul Mannaan laaj bi yéen ko bokk mu ne ma wadifatu kalimati a'zama fi qawlika muhammadun a'zamu min Muusa baat a'zamu ci jumla bi muhammadun a'zamu min Muusa lan lay laaj lan mooy fonction bi muy liggéey foofu ismu tafdil jamil aljawaab saxiix waa markaz Sëriñ Mbàkke Buso Baylaat Njaay ak Abdul Xaadir Mbàkke yéena moom laaj ma wadifatu kalimati ajmala fi qawlika ma ajmala sama fonction wu ajmala ci jumla bii di ma ajmala sama moom lañ lay laaj ma ajmala sama ismu taajub siixatu taajub baax na Mahad Seydul Wujud même question boobu la rek ma wadifatu kalimati mukramun fi qawlika at-tilmiidu al mutafawwiqu mukramun at-tilmiidu al mutafawwiqu mukramun mukram lañ lay laaj lan mooy wadifaam ci jumla boobu ismu mafool baax na waa Daaru Salaam même question boobu la ma wadifatu kalimati al mu'ti fi qawlika zurtul muntaqa al mu'ti lan mooy fonction kalimatu al mu'ti ci jumla bi zurtu al muntaqa al mu'ti ismu fa'il jamil kon day mel ne kenn ku ne sa laaj bu njëkk mel ne tontu nga ko ñu dellu siwaat ci waa Fathul Mannaan ma asimatu dawlati Ruusiya état bu Ruusi moom lay laaj seen capital nu mu tudd Moscow jamil waa markaz Sëriñ Mbàkke Buso ma azimatu dawlati Qatar lañ lay laaj seen capital nu mu tudd Doha baax na mooy ad-Dawha ci arab waa Seydul Wujud yéena moom laaj bi ma asimatu dawlati Belgique capital am nu mu tudd Belgique Belgique waaw
daa tontu baaxut de jumhur mooy Bruxelles. kon dañuy dellu si ci waa Cheikh Mamadou Mamoun muy Daaru Salaam ma asimatu dawlati Thaïlande capitale nu mu tudd. Lia. Jumhur Bangkok mooy capitalu Bangkok Thaïlande. kon day mel ne seen laajum ñaareel jee na ñu dellu si ci laajum ñetteel bi. waa Fathul Manaan mata unshiat jaamiatu Amadou Mahtar Mbow bi nekk Diamniadio université boobu mooy université Amadou Mahtar Mbow kañ lañ ko taxawal kañ lañ ko sos. at mi rek daanaka lañ soxla. loolu yàgg na de. jumhur yàggut lool de. 2012 24 décembre 2012 Amadou Mahtar Mbow mi ngi ko tuddee nekkoon na secrétariat ci UNESCO. waa markaz Serigne Mbacké Bousso mata unshiat al majmua al iqtisadiya li duwali gharbi afriqiya CEDEAO kañ lañ ko taxawal CEDEAO. bismillah 1975 75 Jamil 28 mai 1975. kon ñu ñëw ci waa Seydul Wujud mata tamma ta'siisu xisbi at-taxaaluf min ajli al jumhuriya APR parti boobu kañ lañ ko taxawal. 2012 jumhur 2008 1er décembre 2008 ñu ngi ko taxawal ci loxoy ancien président Macky Sall. waa Cheikh Mamadou Mamoun Mbacké yéena moom laaj bi mata tamma ta'siisu al xisb as-siyaasi Pastef parti bu Pastef kañ lañ ko taxawal. jumhur ñu xaw a déglu tuuti. jumhur soxna si 2000 janvier 2014 ci njiital premier ministre actuellement Ousmane Sonko. kon day mel ne kenn ku ci nekk sa ñetti laaj day daal di mat kon ñu ñëw ci laaj yi ñi njëkkante sëñ Jibril nga xoolal ñu bu baax. laaj bu njëkk bi mooy ma mahamu al umam al muttahida ONU lan mooy seen maham maanaam mooy seen objectif principal dëgg-dëgg ONU. waxal ci kaw. gën a benn la réew yi ak moytu guerre yi. gën a benn la réew yi ak moytu guerre yi baax na defe na voilà. ñu déglu xakam ba xam lu ñuy wax.
aywa lu ngeen mujje baax na ndax xifzu salaam wala am na mooy fexe ba jàmm am sécurité am te jàmm ak sécurité bu amee mooy moytu guerre yi te réew yi danañ gën a nekk benn daanaka day dugg ci biir objectif yi rek. laajum ñaareel bi kenn nag na yëkkati équipe bu ne na ko kenn yëkkatil kayfa yusamma al insaan xaddu zaka nit koo xamante ni dafa ñaw dafa yeewu ci xel nuñ koy tuddee ci arab waa Cheikh Modou Mamoun al fatin al fatinu fatin fatin dana ko firi waaye jubluwuñ baat boobu dëgg-dëgg am na baat bu arab di jëfandikoo al fatanatu az-zakiyu aha an-nabil yooyu yëpp day firi yeewu waaye am na baat bu arab di jëfandikoo dëgg-dëgg al fatanatu jumhur abqari mooy ku intelligent az-zakif fatin nabil yooyu yëpp arab da koy jëfandikoo waaye bii nag du caaga ne yeewu rek waaye ku ñaw ak yeewute lañ ci jublu dëgg-dëgg waaw ku ñaw ak yeewute dëgg-dëgg mooy génie ci français aywa ba tey it laaj bi yéena ko moom akmilil maqula lii wax la ju benn waay wax man bana madrasatan aywa faqad aghlaqa sijnan man bana madrasatan faqad aghlaqa sijnan mooy ku tabax école tëj nga ab kaso ba tey ci ñi xëccoo mal xayawaan alladi yu'rafu bi dhakiratihi alqawiya ban bàyyi ma mooy bàyyi ma bi nga xam ne dañ koo xamee mémoire bu dëgër mën a jàpp ban bàyyi ma la sëñ Modou Mamoun amul xalaat de da ngay tontu directement rek alxettu déedéet jool wàccee leen taxal giléem la wax sax baaxut sax wax nañ leen ko sànq kay xanaa groupe bu ne kenn rek na yëkkati waa baax na giléem sax baaxut léegi ñaari équipe yi ci tege ñaari équipe yi ci tege ku ci xam ne yëkkati du giléem de bamtu laaj ma waxaat laaj bi est-ce que jaraat na ko wala jaru ko de aljamono moom la sëñ bi wax de baaxut ki ci des boo ko xamul ñu dem ci jumhur bi ximaar dégguma ximaar baam benn bi déedéet doonu ko de sëñ bi kalbun alasad alfiilu ñay seen maam ñay ayo kon daa mel ne foofu la kii bi yam ñu jox sëñ xat fàkka mu xool ba xam nan la yëf yi demee jërëjëf si Mbàkke Jóob Xudar ñi ngi sant école yi ci
jawla bu njëkk bi macha allah kii bi nii la demee résultat yi ci jawla bu njëkk bi waa Fatxul Mannaan am nañu 40 ñeent fukki poñ waa Sine Mbàkke Bousso ñoom am nañ 30 points fanweeri poñ waa Seydil Wujud ñoom 10 lan am fukki poñ tolloo ak waa Serigne Mamoun Mbàkke 10 kon day mel ni waa Fatxul Mannaan ñoo qualifié ak Sine Mbàkke Bousso ñaar ñi dañ leen di teqale waa Seydil Wujud ak Serigne Mamoun Mbàkke waa Serigne Modou Mamoun ak Seydou Wujud daa mel ni ñoom ñoo tawoo kenn ku ne am 10 dañ leen di laaj ab laaj bi nag ku njëkk a yëkkati yéen rek bu tontoo bu baaxee keneen ki ca des day daal di toog fay sanatin allafa Cheikh Alxadim radiyallahu anhu qasidatahu yaa xayra dayfin ci banaat la sëriñ bi taalif xasidak yaa xayra dayfin gi ngeen di dégg aha waxal 1917 1917 baaxul de 1906 1906 baaxul ayo tuddal ñu ñett ñoo xamante ni am nañ gànt ci bañ a woor ñett ci ñoo am nañu gànt bañ a woor alxaayid alxaayidu waaw almarid almaridatu wala almaridu almaridu ak almusaafir baax na mooy ku toll ci jamono yi gis mbaax wala ku feebar wala ku ne ci ab tukki day mel ne sëñ Modou Mamoun ñoo tontu boobu yéen ñooñu di waa Seydou Wujud tuddal leen ñu ñett wala baax na jeena kon baax na waa kon baax na jeena waa kon day mel ne waa Seydou Wujud ñoom ñooy dem dallu ji ba déwén ak jàmm ak salaam ñuy ñaan suñu borom defal leen tawfiq ak taysir kon Fatxul Mannaan ñoo am 40 sëñ Mbàkke Buso am 30 Cheikh Modou Mamoun am ñaar fukki poñ léegi kon dañuy tàmbalee ci waa Fatxul Mannaan da ngeen di tànn ci ñett yii fi ne comme yi fi jaarul rek moo fi jaaraat siratu nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy jaar-jaari yonente bi ak al muridiya muy murid gi ak al fiqhu al islaami ñett yooyu ngeen di tànn benn fiq kon laaj bi yéena ko moom yéen ñaar laaj bu njëkk bi mooy maa nisaabu zakatil xubub wal thimaari bil kilo asakay mbay lu jëm ci pepp yeeg xeetu meññeet yi ci kilo nan lay toll nisaab bi lañ soxla ci kilo 750 kilogrammes 750 kilogrammes ku am 750 kilogrammes ci lu jëm ci wàllu mbay ci xeetu pepp yi danga ciy génne azak teew nag am na teqantal bu am solo boo xam te ni waa kër azaka yi def nañ ko ci bu dee lu mel ne dugubu suuna wala basi wala saaño yooyu ay xeeti dugub la ku ci am luy tolloog 750 kilos war nga caa mën a génne azaka bu dee li ñu tuddee zura muy pepp ku ci am 600 kilos war nga caa mën a génne azaka bu dee ursu ceeb ku ci am 750 kilos war nga cee mën a génne azaka bu dee gerte muy tolloog 375 kilos bu dee xeeti ñebbe yi ku ci am luy tolloog 600 kilos gramme war nga caa war a mën a génne azaka
waaye 750 boobu day doon lim boo xamante day gën a yaatu waaye ñoom def nañ ci teqantal bu am solo bii te mat a bàyyi xel. seen laajum ñaareel muy wax ne ma taqulu fi rajulin saha fi salaatihi walam yajuz lahu an yasjuda sujuda sahwi wa salaatuhu saxiixa. waa joo xam ne julli na jamuj muy juum ci julleem te daganul muy sujootu jamuj te julleem wér kooku may kan? moo xaat laaj maanaam julli googu mooy gan julli maanaam waa joo xam ne julli na juum ci biir julli gi jamuj te daganut ci moom muy sujootu jamuj te julli gi wér na googu julli mooy gan façon julli wala kiy julli gan julli lay doon julli. xeetu cax la ci fiq. Sëñ Fallou xoolal ñu waxtu yi. naafila sëñ bu tedd bale julleeg néew amul rukkoo amul sujjóot jullee néew la xeetu cax la waaye faw da ngay jëfandikoo sa xel tuuti. laaj ñetteel mooy ma taqulu fi imraatin muslimatin balighatin wa hiya taakulu fi nahaari ramadan wa laysat athima fa man hiya. jigéen a ngi nii joo xam ne ab jullit la majeur na di lekk ci bëccëgu weeru koor te amul bàkkaar kooku mooy kan? maraat xayduha kuy gis ay réglam. baal ci kaw tuuti. kuy gis ay réglam. kuy gis réglam. waaw baax na de benn rek lañ wax baax na. ku gis règle mën na ko doon jigéen ju toll ab diggante bu fekkee ne daa ragal loru wala doom ji loru mën na ko doon jigéen juy nàmpal doomam ju feragul ragal moom bu wooree doom ji loru ci ñàkk am soow mu ko nàmpalee mën na ko doon même jigéenu jullit ju ne ci tukki bu dagan mu wàññi julleem ba tey mën na koo doon kon ñi mën a doon bari na. day mel ne ñetti laaj yooyu moo jëmoon ci waa Fathul Mannaan kon dañuy ñëw ci ñu ci tege woon Sëriñ Mbàkke Buso siira ak almuridiya ban ngeen ci tànn? almuridiya. muridisme. laaj mi njëkk mooy mata unsiat almadrasa allati utliqa alayha isma franco murid fi ahdi as-Shaykh al-Khadim. école bi ñu tuddee franco murid ñu sosoon ko ci jamonoy Sëñ Tuubaa ca Jurbel kañ la man at? 1912 Jamil xam ngeen école boobu ci sëñ Mbàkke Buso xalaat ba mu ci proposé woon ak ñeneen ña ca des lu siiw la ci l'histoire. laaj ñaareel mooy ma taarixu taalifi as-Shaykh al-Khadim qasidatahu al-mashhura wa kaana haqqan alayna nasrul muminin hijriyan ci ban at la sëñ bi taalif qasidak wa kaana haqqan alayna nasrul muminin ci man at la ko sëñ bi taalif ci hijri nag ci gàddaay gi. mille trois cent vingt. baaxut de ginnaaw loolu la jumhur 1321 Jaksas 1323 ba muy nekk gànnaar Jaksas mooy war a tolloog 1904 wala 5 mi ngi ko taalifee ci weer wi ñu nekk di weeru koor ci fa ñuy tuddee sahwatul ma muy xumaag ca gànnaar fa la taalifee xasida ak wa kaana haqqan alayna. seen laaj bu mujj mas mu jaddati Mammoor Anta Sali Mbàkke min jihati ummihi. Mammoor Anta Sali di waajuru sëriñ bu mag bi maamam ju jigéen ci côté yaayam nu mu tudd
maamam ju jigéen ci côté yaayam lañ leen di laaj nan la tudd. soxna Mati. soxna Mati Mati man naka Mati man Mati daa bari de jumhur ku ko xam ay moo ne bis bu seet ngeen di ko dégg bi même wax naa ko sax fi mu toll nii mais ñu bari duñ ko bàyyi xel toujours dañ koy wax ci biir tur wi mais ñu bari duñ ko bàyyi xel. Mamor soxna Anta Kan mooy waajuram wu jigéen Anta Kan Sali Lo moo ko jur moo tax ñu naan Mamor Anta Sali turu maamam day ñëw ci biir tur wi mais duñ ko bàyyi xel. Sali Lo doomi Daam Lo doomi Balla Lo boo ko toppee ma ngay dellu ca Moxtaarum Ndaam Isa fii lay dajewaat ak maam Alhaaji Malick si ci Ndaam dañoo dajee ci maam Maaram dajewaat fii ngeen bàyyi xel loolu. kon day mel ne waa Daaru Salaam yéena moom siira moom rek moo fi des xanaa moom lañ leen di jox kon wala. sëñ ñooy tudd de waaye daa mel ne maam nga laaj de. maam lañ wax de. waaye yow daa mel joxewu tur yaay soxna Anta Sali. maamam ju jigéen. Anta Kan la yaayam tudd Anta Kan Sali Lo moo ko jur. Anta mooy yaayam Anta Kan la sant Sali sant Lo mooy maamam waxuñu da ngeen dégg ñaa Maam Mor Anta Sali Anta Sali du wenn tur ñaari tur la Anta Kan mooy yaayam Anta Kan Sali Lo jur ko mooy maami Maam Mor Anta Sali ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. sëriñ bu tedd boobu waa Daaru Salaam kon yéena moom lii siira mu ne man hiya xaarisatu alquran alkarim wa kanat min zawjaati ar rasul ki yaa ne moo doon wattu alquran ji aji tedd te nekkoon kenn ci soxna yonente bi kooku mooy kan tur wi lañ soxla. Xafsatu bintu Omar ibnul Xataab. Xafsatu bintu Omar ibnul Xataab xam ngeen moom lañ dénkoon kaamilu alquran ba mu ko doon garde ca jamono yañ ko dajalee ba pare. ñaar laaj bi mu ne man hiya al mar'a allati sammamat ar rasul sallallahu alayhi wa sallam jan jigéen mooy jigéen ji ne moo tookee woon yonente bi maanaam moo ko poissonné woon joxoon ko loo xam ne luy lor. Zeynab bintul Xaaris. Zeynab bintul Xaaris ca Xaybar Jamil. kayfa yutlaqu xayaatu rasul min yawmi wiladatihi xatta wafaatihi maanaam dundug yonente bi bi mu ganee jamono barim làqoo nan lañ koy tuddee diggante bi mu ganee jamono barim làqoo loolu ci dundug yonente bi nuñ koy tuddee. asiratu. Jamil asiratu annabawiya maanaam niñ ko laajee la rek buñ laajoon nuñ koy wooyee xam-xam bi dañ koy daal di tontu directement masha Allah kon day mel ne foofu def naa lay yem parce que wala dañuy ñëwaat fii ñoom ñaar jéem waa jërëjëf Sëñ Mbàkke résultat yi ci jawla saaniye bi nii la demee nekkoon ci diggante Fatxul Mannaan ak Sëñ Mbàkke bu ak Sëñ Maamun Mbàkke waa Fatxul Mannaan ñoom am nañu 20 points ñaar fukki poñ waa Sëñ Mbàkke Buso ñoom am nañ 10 di fukki poñ waa Sëñ Maamun Mbàkke am 30 points di fanweeri poñ kon day mel ni waa Fatxul Mannaan ak waa Sëñ Maamun Mbàkke ñoom ñoo qualifié ci ñetteelu jawla bi jërë ngeen jëf
kon daa mel ne waa Fathul Mannaan ak Serigne Modou Mamoun ñoom ñooy mujj ci jongante bi ñu ngi ndokkeel waa markaz Serigne Mbacke Bousso ci seen taxawaay kenn ku nekk ci yéen am na ñetti laaj bu njëkk bi mi ngi jëm ci Fathul Mannaan masmu unsal xithaan fas wu jigéen nu ko arab di waxee fas wu jigéen alfarasu bu dee faras mooy fas wu jigéen bu dee alxisaan mooy fas wu góor bu dee alxaylu nag bu ñu ko waxee ñaar yépp maneef na ko cee jublu mal faras Fathul Mannaan aywa mal waxda al asasiya lil kaayinaat alxayya li ñuy tuddee être vivant yaakaar naa noonu lañu koy waxee ci français fan la cosaanoo maanaam fu ñu bàyyi koo daal seen unité de base. assoal liman waa Fathul Mannaan maa bëggoon laaj ñi benn yoon rek mu jeex wala ñu jox suñu maam mu ñale ba pare waaw nañ continuer rek comme que tàmm nañ ko ba pare waaw. kun fayakun ah kun fayakun waal ci kaw tuuti kun fayakun kon fayakun loolu mooy lan man de loolu xam ma ko moom kun fayakun ayoo jumhur ku nga xam ah alxalaaya laaj bu ñetteel mooy maada taani kalimatu Europa baatub Europa lan lay tekki ci arab waa Fathul Mannaan yéen ko moom Europa lan lay tekki ci arab mooy Europe rek lu muy tekki ci arab al waqt ana fàllu xarat européen jumhur Europa mi ngi cosaanoo ci langue bu grec yunaani la ñu koy wax ci arab al ard al wasia mooy suuf su yaatu loolu lay tekki ci arab kon day mel ne waa Fathul Mannaan seen ñetti laaj yi jee na ñu ñëw ci waa sëñ Modou Mamoun Mbacke masmu unsal jamal gileem gu jigéen nu ko arab di waxee gileem gu jigéen nu ko arab di waxee al ibil al ibil al ibil al ibil de xanaa du gileem gu jigéen lañ wax de annaqatu annaqa mooy gileem gu jigéen seen laajum ñaareel maa aqwa idamil jismi yax yi ne ci doomu aadama ban yax moo ci gën a dëgër asaaqu saaq yeel waaw yeel daa lam na bu ko gën a dëgër soxna si yaxu ŋaam yow ma sëñ bi alfaxis mooy lupp yaakaar naa moom la war a di wax lupp wala pooj mooy yeel bi gën a dëgër ci nit maanaam yax bi gën a dëgër ci nit laa bëgg a wax seen laajum ñetteel ñu jox sëñ Moussa Dan Ndiaye mu andi français bi maata taani kalimatu docteur baatu docteur lan lay tekki ci arab almuhandis awil muallim almuhandis awil muallim jamil mooy ab jàngalekat
wala ingénieur mooy ba tey kalima latini la baatu latin la mais cosaan li du arab kon ñoo ngi jox sëriñ Mahmoud mu yeggal li ci des di leen ñaanal ndam ak tawfiix yéen ñaar ñi ko war a séq. Donc c'est 6 questions. La première question kon ku njëkk a yëkkati rek yaay tontu. Première question. Conjugue le verbe avoir à l'impératif présent. Ay. Ayons. Ayez. Donc, ayons, ayez. C'est bon? Deuxième question. Donne le féminin du nom héros. Héroïne. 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 C'est bon? Dafa mel ne da nga wax héroïne. Ah? Héroïne. Héroïne. Ah waaw fële ne héroïne. Kon réponse bi baaxul. C'est héroïne. H-E accent aigu R-O-I-N-E. Troisième question. Quelle est la première maladie infantile dans le monde? La première maladie infantile. Sida. Sida déedéet. Sibiru. Hein? Sibiru. Sibiru déedéet. Ah? Ya. Donc c'est la rougeole. La rougeole. Mooy réponse bi la rougeole. Quel est le nom d'un polygone de 10 côtés? dangay tontu direct boo yëgtee rek dangay daa tontu. Hexagone. Ah? Hexagone. Hexagone daa mel moom nga boobu baaxul. Décagone. Décagone réponse juste boobu baax na. Décagone. waaw waaw fële mooy ñi féetee nii. Dar Salaam ñi fii bii vrai ou faux la waaw vrai ou faux su ñëwee réponse bi ñëw donc kon boobu dama koy remplacer. Que signifie VIP? VIP. Qui est riche? C'est qui est riche? Àggaleel. C'est qui est riche de l'argent. Aja ki ci des.
ñi ci des kon daa mel ne temps bi jeex na de VIP very important person very important person mooy personne très importante en français VIP anglais la kon ayca qu'est-ce qu'une réaction exothermique ayca qui dégage de la chaleur. Donc c'est une réaction qui dégage de la chaleur. Réponse juste. dafa mel ne kon jeex na de waaw ñu xaar. kon ñi ngi leen di bàyyiloo xel waxtaan wi war a am suba muy at-tanzim wa ahamiyatuhu fi xayaatil fardi wal mujtama maanaam organisation ak nosu importance bi mu am ci dundub kenn ku nekk ci nit ñi ak mbooloo mi maanaam société bi ci boppam. al oustaz Mouhamed Diagne mooy ki ko war a ànd ak ñun doon ku ñu xam ci jàngale ak tasaare xam-xam di fàttaliwaat ñi nga xam ne ñoo doon jongante ci jongante yi école Cheikh Mamadou Mourtada bee jàll mel na ne ñoom buñ boolee li ñu am lépp mooy 90 ñoom ñoo dem final ak ñi dem final ci diggante Fathul Manaan ak Darou Salaam ne final bi insha allahu taala le 28 Ramadan lay doon ñu bàyyi waale ko xel kon ñu jox xakam bi ñu xool ba xam ñaari équipe yu doon jongante kan moo ci jong. waaw jërëjëf Sine Mahmoudan xam naa ci jawla wala ñetteelu jawla bi mi ngi doxoon diggante waa Fathul Manaan ak Serigne Mamoun Mbacke Daaru Salaam nii la tëddee waa Fathul Manaan ñi leen teewaloon mooy Cheikh Daaru Sey Seexuna Lo waa Sine Mamoun Mbacke Sine Mbay Seen ak Mouhamed Badiane waa Fathul Manaan am nañ 30 fanweeri poñ waa sëñ Mamoun Mbacke am 20 kon ñi qualifié final mooy waa Fathul Manaan ñoom ak waa Cheikh Mourtada xam naa am na ko fi bindoon ab kii moom daa mel ni xaj na daa desee comprendre kii bi ni muy demee su fekkee dégg na lim bind mooy jongante bi dañ ko def ci ñetti séquence bu nekk day am kii bu toog équipe bu toog bu ko defee point yi ngay am day concerner séquence bu njëkk bi maanaam pàcc bu njëkk bi boobu boo ci ki ci ñett ñi raw ñoom ñooy qualifié suñ demee nag ci beneen séquence bi ñaareel bi dañuy remettre contours yi à 0 nga xam ni dañuy tàmbaliwaat bu boobaa nag ki rawaat ñaar ñi rawaat ci ñett ñi qualifié ci ñaareelu xaaj bi ñoom ñooy qualifié su demee ci ñetteelu séquence bi ñaar ñi ci des ñaari équipe yi ci des ki ëppale point moom mooy qualifié final waaye du caage ni jogante bi point yi yëpp la ni boole point yi waaye séquence bu nekk ak ay point am la waaw jërë ngeen jëf. comprendre ma de ah waaw شرم بي أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شرم بي أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شرم
bi